soi. Et les critiques, c'est absolument rien. Les critiques, c'est absolument rien. Les gens vont critiquer. Hier, j'ai entendu Absatou Diop Fall dire à la télé que les gens disent que dafa am yaram, su amé yaram ñu am yaram, su jéxé ñu dafa jéx. Les gens sont comme ça. Et moi, j'aimerais dire à ma grande sœur Aïssatou Diop Fall, gis nga tata Aïssatou Diop Fall, tata laa lay wax parce que mag nga. Yow ba ngay génn di wax télé boobu kenn xamul ban 1900 yow ba ma la xam ne ba tey yaa ngi télé bi di wax. Tata Aïssatou Diop Fall, est-ce que du sa télé boobu jot na nga am sa télé boobu parce que tu es une référence. Dangaa mën li ngay wax jot na nga am sa télé boobu parce que wër télé yi vraiment nekk télé bi di wax rek dafa métti te ku ne xam ne salaire TFM mooy loolu. Tata Aïssatou Diop Fall doo yàq toogoon télé bi ne une personne Nabou Dash dafa toog di yàq der yori pa xam nga dégg naa sa vidéo te yaay doo la tontu Tata Aïssatou Diop Fall man yow déjà man ku la estimé la sa franchise ak sa franc parler mais keroog ba nga toogee TFM ne Nabou Dash dafay toog di yàq der na te foofu laa la meree dangaa war a nëtt ndax sa yoon nekku ci xamoo kaa bi nu mu kaawee xamoo lu ma génnee wax danga war a noppi miip toppatoo say problème mais comme fi mu ne nii xam nga yow danga doon wax comme si ko amul problème non personne yow danga maa assisté Aïssatou Diop Fall yow assisté nga ma est-ce que woo nga ma téléphone te pourtant xam naa ñu la xam te xam nga ñu ma xam est-ce que woo nga ma naan waxtaan naa ak tata woo naa Mame Diarra Fam lu yaa nga expliqué na ma lu la Mame Diarra Fam expliqué wu la dara tax moom du wax lu tax Mame Diarra Fam moom du wax dara problème yaa ngi démarrer non y a pas de problème je définis juste un nom que j'avais oublié et je reviens à la fin y a pas de problème vous aimez trop ça vous là ça c'est Diop Fall tata maman Mame Diarra Fam waxul la dara maman Mame Diarra Fam ça fait 10 ans ba ma ko xamee ba tey 10 ans depuis 10 ans sama yaay la pendant 10 ans sama yaay la li ma ko wax ci samay secret benn mujj see génn yéen xanaa xamoo man mooy sama confident elle t'a rien dit waxul du nab mi ngi ci jàmm rek la wax waxul la leneen waxul la dara maanaam wax nañ ma waxuñ la dara te yow da nga woon amoo problème xam nga démb yaa ngi toog naan sénégalais yi kenn xamul lu ñu bëgg su ma amee ngeen am yaram dangaa am yaram Tata Aïssatou Diop Fall tu es en surpoids. Tu es en surpoids et c'est pas joli. Il faut faire un régime parce que dangaa am surpoids Tata Aïssatou Diop Fall yow sa loxo yi rek def na 3 centimètres fi nii dañu lay wër ñetti yoon sama loxo bi danga koy wër ñetti yoon sa fii sax booy wax mënoo wax parce que sa yaram bi dafa ñëw ba fii il faut nga wàññeeku il faut nga def sport sa biir bi xam nga yow amoo ventre plat sa biir bi toll na nii Tata Aïssatou Diop Fall il faut faire du sport et manger 5 fruits et légumes par jour et avec du yaourt. Si tu veux que je t'aide à perdre du poids, tu peux me contacter avec Intima. En 1 mois, Tata, tu perds du poids. En 1 mois, Tata, tu perds du poids. Si vous voulez contacter avec Intima, si je dis une femme en danger, je vais apporter mon soutien. Moi, je ne suis pas comme toi. Tu ne m'as pas soutenu, mais t'inquiète, moi, je te soutiens dans ton obésité. Dans ton obésité. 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 Oui. Tata Aïssatou Diop Fall, je te soutiens dans ta situation d'obésité. Oh, Tata Aïssatou Diop Fall, tu es obèse. Et il faut perdre du poids parce qu'il y a la diabète, il y a le crise cardiaque. Quand le cœur est entouré de foie, les médecins vont le dire, tu as les possibilités de voir AVC. Les AVC, ça veut dire quoi? Accident cardiovasculaire. Si tu ne maigris pas, accident cardiovasculaire, crise nuptiale, crise de nuit, crise de midi, crise de 14 heures. Il faut perdre du poids. Et puis, c'est-à-dire que nous le qui peut te soulever? Tu es insoulevable. Tu es pire que le 50 kg le riz. Tu es trop lourd. Il faut que ton mari, sinon ils vont épouser une deuxième femme, ou bien tu es deuxième. Tu vas avoir 3e. En fait, toi, il faut que tu aies 3e femme. Puisque il faut que nous disions, ou bien monsieur comment? Monsieur Fall. Aïssatou Diop Fall. Donc c'est monsieur Fall. Monsieur Fall va prendre 3 femmes. Une fille comme Nabou Dash, potelé, hanche, ventre plat, sein, lèvres, pommettes, cheveux, ongles, et la tête, et l'intelligence, et les joues. Yow yàlla nga wujj bu mel ni man Tata Aïssatou Diop Fall bientôt 18 nga am wujj bu mel ni man
yu ji congolaise malienne laa yow sa jëkkër yow naa ko may gel j'ai le numéro de ton mari à partir d'aujourd'hui dinaa ko contacter sur WhatsApp sama benn cousine bu nekk Suisse congolaise malienne sénégalaise bu am xaalis laa koy may elle a 32 ans xale bu réew moo ma gën a nekk déggul olof déggul français she speak only in English. I'm gonna give a woman to your husband because Aïssatou Diop Fall you don't support me when I was sick. Like now I will fight for you. I will fight you. Me and you I know where to fight. du ma toog di wax ci réseaux sociaux yi sa borom kër laa jël may ko gel ñu utal ko visa mu dem Suisse xam nga ñun suñu kër dañuy gaaw a takk une semaine mu takk ko ma dem ci mariage bi baat fa lu rëy Aïssatou Diop Fall jëkkër laay may gel aujourd'hui à partir de 15h30 il faut pas aller à la télé aujourd'hui sinon rek les téléphones vont échanger de numéro. Aïssatou Diop Fall il faut pas aller aujourd'hui à la télé à 15h30 la congolaise malienne la cousine de Nabou Dash elle s'appelle Émilie Aminata Émilie Diop Aminata Émilie Diop elle habite en Suisse c'est ma cousine même père même mère la sœur de ma mère même père même mère moo ko jur elle est en Suisse fa lay jàngi moi j'étais en France elle était en Suisse elle est très belle man sax damay whitening mais moom she's naturally white maanaam moom dafa white normalement man dama white di yokk white sax dama nekk dama nokk di yokk white mais moom dafa white normalement moom laay may sa jëkkër ñun suñu kër ñu ñooy takk góor ñi duñu takk moom boo sa jëkkër neexee dañuy yónnee xaalis sa borom kër lañuy ndawtal moom ñun suñu famille ñun ñooy dote góor ñun ñoo leen di takk sa jëkkër la xam nga sa jëkkër moo war takk mais ñun ñoo koy takk te man dama ko si jàpp ba mu neex mu takk ko utal ko visa utal ko billet d'avion mu toog peut-être xam nga business class laay voyager mu toog business class jox ko kii biberon mu téye biberon en attendant mu dem Suisse ñu embargo ko te instant yi dama mystique donc boo bëggee def dara rek Aïssatou Diop Fall aujourd'hui si tu pars à la télé à 15h la première bombe va rentrer dans ta maison comme moi j'étais malade tu m'as pas soutenu je veux des excuses publiques ou bien ton mari on le kidnappe xam nga man moom réew mi moom ku ma jël sa jëkkër nga am problème fii réew mi tool ku ma jël sa jëkkër nga am problème damay ruube même bu ma génnee sax damay continuer di ruube man je suis dangereux je suis un criminel et notre famille on est tous des criminels Aïssatou Diop Fall tey nga dee nous sommes des délinquants juvéniles nous sommes des délinquants des assassins de première catégorie de première ligue 1 ñu ñooy championnat ligue 1 ku ñu jël sa jëkkër wuu tey nga dee wuu ku ñu jël sa jëkkër ku ñu jël sa jëkkër Aïssatou Diop Fall ñun suñu famille suñu xeet ku ñu jël sa jëkkër sa vie non seulement sa vie privée dañ ko exposer sur réseaux sociaux ñun amuñu vie privée dans ma famille on n'a pas de vie privée lu la xamal yëpp dañ koy génn dañ lay wili pande ñun dañoo dàkk wili pande dañ lay wili pande sur réseaux sociaux yi ñëpp xamal la say soxla daal la Aïssatou Diop jàpp Aïssatou Diop Fall wujju Aïssatou Diop Fall bi wax na wujju Aïssatou Diop Fall bi da lay torturer sa jëkkër nag moom pendant 1 an dalay fàtte suñu la lay ne te ñun moom boo ñu mistigee ñu génn ci kër gi la ngay bàyyi ak moom parce que ñun lu ñu intéressé mooy bon loo sa xol jam la ba sa xol dootul baaxat ci àddina après mu tàll nous sommes des délinquants juvéniles et puis yow man mii may kàpp famille bi moi je suis la kàpp je suis l'aîné te yow famille Kébé bi yëpp ñu ngi lay tëkku Congo ñu ngi lay tëkku Mali ñu ngi lay tëkku Mozambique ñu ngi lay tëkku yow tey nga dee sa jëkkër moom ala kulli aar on descend xam nga moom moo ko juróo ko sa jëkkër man duma la saaga duma la wax dara si ni sa jëkkër laay di jënti ba yor numéro xam nga Sénégal dangay neexal gars yi 100 000 150 000 200 ñu joxe sa numéro monsieur Fall ma yor ko wax ne ko man la Nabou Dash dégg nga sama vidéo sama rakk laa lay may 32 ans la am mi ngi Suisse elle est belle intelligente elle a les seins elle a les fesses elle a l'argent te mën na lal bi monsieur Fall prépare-toi on arrive chez toi Aïssatou Diop Fall béboo nga jël ay congé TFM nañu reprendre Bijou Ngoné
parce que Bijou Ngoné moom warul ñàkk TFM nañ ko reprendre la yow nga dem congélateur c'est toi qui dois aller au congélateur parce que yow non seulement sa image dafa rafetul télé man casting nu ñuy defee casting Sénégal comment vous faites les castings comment les téléphones comment mais la télé elle doit prendre des belles femmes des femmes comme moi qui sont jolies avec une belle carrure comme moi tu sais moi quand je suis à la télé comme ça je suis belle, tu vois. Et quand je discute et tout, les gens me regardent et tout, et ça fait que la télé a de l'audience. Parce que tu dis, par exemple, quand je présentais, je sais pas, moi, Elzo Lapsou Diop Fall, voilà, je dis, salam alaikum, beaucoup de téléspectateurs, yi, ñu jaajëfal seen taxawaay, vraiment, kontaan, vraiment, moom a yàq. Salam alaikum, beaucoup de téléspectateurs, yi, ñu jaajëfal saa su nekk seen émission, voilà, avec Nabou Dash. T'as toujours Fall. T'es pas présentable, franchement. Il devrait te mettre à la radio. On va entendre ta voix. Parce que tu es intelligent, tu as des choses à dire. Mais physiquement, on doit te flouter à la télé. Vraiment, tonton Youssou, il est temps de dire ce casting. Parce qu'il faut flouter à Djibouti Diop Fall. Elle n'était pas belle du tout. Surtout quand tu mets des cils là. Ou bien quand tu mets des cils. Ou bien quand tu mets ton greffage là. Moi, des fois, quand je zappe la télé. Attends, je regarde si t'es pas à la télé. Moi, quand j'allume la télé et que je te vois, Tata, ce que je fais, j'ai peur. Tu me fais peur, hein. Je t'aime bien, mais tu me fais peur. Bon, les chéris, je vais y aller. Bisous. J'espère que vous avez compris et que vous allez avoir beaucoup de courage dans la vie. Je vous aime énormément. Ok, Nabou, ça va que moi, 32 ans, 29 ans. Vous savez, mon âge réel. Vous n'allez jamais connaître mon âge réel. Jamais de la vie. Jamais. Jamais. Contentez-vous de ce que je vous dis. Si vous n'êtes pas content, vous sautez en l'air. En tout cas, c'est ma petite sœur. Elle a 39 ans. Elle a 32 ans. Moi, je suis sa grande sœur, j'ai 29 ans. Il est où le problème? Moi, je suis née avant elle. Mais mon âge ne veut pas. Moi, c'est mon âge qui n'avance pas. Bonjour. Barbara, à ce soir. Non, ce soir, je ne serai pas là. Je serai là la semaine prochaine, Inch'Allah. Je prends des questions. Can I take some comments? Yow bilaay da nga dof Gamou Diop. Yow bilaay da nga dof Gamou Diop. Gamou, je vais te bloquer. Nga noppalu ma noppalu. Ok, Gamou. Où est-ce que t'es? Je te bloque comme ça, nga noppalu ma noppalu. Parce que t'as rien à faire ici. Attends, je bloque Gamou, please. Arrêtez les commentaires. Voilà, Gamou Diop, bloqué. Voilà, Gamou, je te bloque, nga noppalu ma noppalu, d'accord? J'ai pas ton temps. Merci Nabou, de rien. De rien. J'ai un bouton d'amour là. Je sais pas qui m'aime comme ça là. Il y a un bouton d'amour. Oui, je sais pas c'est qui m'aime. Qui m'aime comme ça? C'est mon mari, bien sûr. Quelle question. Bala Aïssatou Tata le. Non, bal nako. Mais dis que du monde, de contacter. On va contacter ton mari. Et tu ne peux pas me porter plainte. Puisque ton mari est musulman, il a droit jusqu'à 4 femmes. On va accélérer le processus. Toi là, tu des menaces. Ton mari, je vais l'attraper. C'est que ma ingénieur Monsieur Fall, on arrive chez toi avec beaucoup d'amour et de douceur. Et on n'est pas discret, hein, nous. Si tu rentres, on explose tous les réseaux sociaux. Ah. Cordialement, Tata, je t'aime beaucoup aussi. En tout cas, moi, je t'aime beaucoup, Djenadja. Merci, ma chérie. Ça fait plaisir. Attends, je fais comme ça. C'est joli, hein? J'aime beaucoup la couleur. Elle est trop belle. À part Ninga Nui Reitan Lowe, tu dis quand même la vérité, c'est notre réalité. Qui a dit ça? Merci, ma chérie. Pauline-Di. Il y a tellement de commentaires. Coucou, monsieur Fall. Douko, j'ai pas compris. Tu rentres quand? Je rentre dans 2 ans au Sénégal. Il est où? Ça fout le thé, merde. Il est où? Monsieur Bergal? Je sais pas, il est où? Il est quelque part caché.
boule d'aime. Mais si je vais y aller, les chéris. Je suis restée longtemps, vous savez. C'est pas bien de rester trop longtemps. En plus, là, je dois partir. Là, je dois aller au centre commercial. Parce que je dois faire des courses. Je dois acheter des escargots. Je dois acheter des escargots pour chérie. Et j'ai envie de faire des émissions de cuisine. Qu'est-ce que vous en pensez? maa bëgg commencer émission de cuisine pour wan leen nu ñuy toggee ay lekku ñag ay lekku ñag yu neex xam ne bu ko sa jëkkër lekkee day am doole ci kaw lal bi ay lekk intima ma wan leen nu ñuy defaree ay lekk intima ay petit déjeuner yu toj nga xam ne xoolal avec 2000 avec 2000 tu fais un bon petit déjeuner à ton mari le matin billaay 2000 kese xoolal un déjeuner copieux neex bu paree xoolal suñu bépp dalay xalaat ma wan leen nu ñuy defaree ay déjeuner yu toj ak ay reer yu toj ay idée de cuisine en fait.